fois nit ki da ngay am mayu yàlla ndax gis nañ fi problème am ñu gis ne que même président bu génnee wax affaire yi du mujj fenn ndaw ñi dañuy continuer def mais yow à chaque fois xëy na bu fitna di jug wala nga gis ne que xëy na werante mi ngi bëgg a am rawatina mu jukkee ci ñi nga xam ne yow saa yi njaboot lañ nekk ay militant ba ci saa yi sympathisant au parti bi nga génn daal di yëkkati kàddu kon boobee sorti dañu koy saluer bu baax a baax erreur bi fenn la muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les patriotes yi peut-être fugg la ñuy demee te aussi boo xoolee d'une part mën nga leen comprendre ndax nag dafa metti woon na méttiwaay boo xam ne diggante mars 2021 ak fi ñu toll defe naa ne fàtte xeju fi te ku ci nekk rek bu waxee yow da ngay toog place am xool kii lu mu wax ndax bu fekkoon man la ñun ñëpp a nekkoon ci terrain bi defe naa ne ñun amul dara loo xam ne ump nañu kon ay mbir la yoo xam ne defe naa nañ ci bàyyi xel bu baax a baax dëgg la li fi amoon bëggatoo leen koo gis dëgg la ànd ngeen Ousmane Sonko dindi li nga xam ne moom moo di système ñëw taxawal li nga xam ne moom moo di anti système Ousmane Sonko woote rupture ngeen ne ko waaw ànd nañu ci loolu transparence ngeen ne ko waaw ànd nañu ci loolu effectivement ay jeunes lañ yoo xam ne dem nañu ba toll foo xam ne da ngay xam ne que lii benn jeunesse bu exigeante la waaye aussi jeunesse la boo xam ne dañu taxawee tembe ne carrément ñun dem nañ ba toll foo xam ne li fi amoon démb ak barki démb dootu fi amati ñun ñooy jël suñu réew en main kon nag c'est très normal ñu am bi la réaction mais dafa am loo xam ne ñoom dañu ko doon xeex muy maanaam démocratie nañu ko jiital waaye tamit wormaal suñu ay kilifa kon donc ñoom ci lancé boobu la ñu war a wëyee mais effectivement ku ci nekk boo gisee la nga xam ne jàpp nga ne que c'est pas normal wala lii kii waruñu ko woon ba am nga droit nga génn ne ah man de lii su ma sañoon kii ak kii lépp loo gis àdduna ci yar ak waxtaan ak tey ndax nag bu ñu demee ba maanaam nit ñi amatuñu droit yëkkati di joxe seenub xalaat gis nañ li nga xam ne jotoon na fi am li ñuy tippee liberté d'expression ku ne xam na ni mi ngi doon ndërmeelu wala sax démocratie ci nguuru Macky Sall te loolu nag li ñu ko yóbbee woon moo di suñu ay njiit boo waxee lu leen arrangé amul problème boo waxee lu leen arrangé wul te fare ci kujje ki gis nañ li nga xam ne moom moo la fiy fekk loolu ñëpp a ko xeex ba tey ñu gis ne que bu deñul à 100% gis nañ ne que ñii ñu tabbees def nañ ci ay jéego yu am solo kon ñoom aussi nañuy wax li nga xam ne moom moo leen metti ak li ñu d'accord mais nañu ko def ci worma def ko ci li nga xam ne moom moo di yar ak teggin ndax njiital réew mi ku ne xam ne doxul ci daraay lu dul jàmm te koo xam ne moom moo la jiite sénégalais bi li war mooy ñu delloo ko cër bi bu baax a baax parfois bu ñu yëkkati ay kàddu nañu koy wor mais xam ngeen yéen tamit tim bi dëgg la mais man genre xam nga démb dama gis daal ni le président des patriotes dafa génn juste pour wax ak patriotes yi ça veut dire patriotes yi nga xamante ni ay carte de membre la ñu yor nekk Pastef wala sympathisant wala koo xamante ni day xëy suba ba ngoon di live naan man patriote laa ak projet bi sama projet la xam nga tontu du forox dëgg la mais dem Ousmane dafa génn pour tontu waxtaan tam wax dëgg sa la parce que génnul mu wax ci xam nga bu doon pour surtout ñuy def amalgame naan le premier ministre waru woon génn moom waxul en tant que premier ministre ndax bu doon wax en tant que premier ministre d'abord affiche ba kon premier ministre lan fay def président la ñu def Pastef deuxièmement bu génnoon en tant que premier ministre kon dina wax ak ñun ci chômage bi dina wax ak ñun ci xale yi di jël gaal gi kon dina wax ak ñun ci dundu gu cher gi dina wax ak ñun ci woyafal bi arrêté leen tamit di manipuler nit ñi bi muy gis nga démb ba muy génn toogul primature dafa toogaayu ku jiite parti politique et que gis na ni parti bii kat mi ngi commencé ñi ngi jël tournure bu ko neexul parce que waxtaan bu dëgg sa la lépp dafa am kilifa gis nga kër sax da ngay jox kilifa borom kër ga pour dëkkin nga neex mënu leen ni da ngeen koo wóolu di ànd ak moom muy metti ngeen ñëw ba fal ko di commencer di ko déngat parce que déngat le président Bassirou Diomaye mooy déngat Ousmane Sonko yéen lan ngeen wax Sonkoy Diomaye mooy Sonko léegi ñu doxal nga gis par exemple nit taxaw mu ni man Sonko yabooñu sax Diomaye yabooñu sax Sonko ñu yab xotteet photo Diomaye teg fële dem jël photo Sonko sànni d'accord léegi ak des choses yeneen yoo xamante ni am na gis nga man def loolu nga ne Azra Fall bokk na ci de man Azra jarul la mais xam nga le problème qui se pose xam nga lan la man pour man su ma nee man dama bëgg Fatima lépp lu lay yàqal dama koy daw su ma nee man dama fonk projet bii nii dama siy gar sama bakkan mais mbir yi nekkul wax lekkatu kese nakuti bëy mbir yi nekkul di ngan sur les réseaux ak billaahi wallahi am nañu rayoon seen bopp laa leen wax ci projet bi te benn sénégalais xamu leen topp ñuy réseaux sociaux topp ñu ay plateau yéen gis exemple bi gën a simple bi ñuy fal ay ministre
première formation gouvernement le président Bassirou Diomaye dañoo jëli ji ay nit sénégalais naan ñii ndax ci projet bi la ñu bokkoon. si ci projet bi la ñu bokkoon. bien sûr dañu jëli ji ay nit ñu naan ay non kii xamuma ko woon et tout ça pourtant tey jii yéen a leen di accompagner naan da nekkate di gis ay archives yu yàgg. ca ñoom ba ñuy gérer wala ba ñuy ànd ak Ousmane te boobu dara xewul. gis nga ni da ngay ànd ak dal. nekkul ni xët-xët ngay defee wala man sax man li ma jaaxal mais nag mooy tout ma am amour bu ànd ak ignorance. mais ignorance booboo war a mën a daf parce que le patriotisme rime ak li nga xamante ni moo di civisme. loolu la ñu xeex sax ñoom loolu la ñu institution nga jàpp nga léegi kon da ngeen yéen d'accord ñi nga si ñu ma ko sañ a wax. bu ngeen ŋàññee suñu président de la république kon ci biti keneen bu ñëwee ŋàññu ko kon bu mu leen metti bu ñu nekkee di xas suñu premier ministre ak ni muy gouverner kon keneen bu ko defee ca biti bu mu leen metti on ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire mënuñu woote patriotisme ci réew mi ba pare def le contraire de ça gis nga institution da su koy war mal loolooy dëgg beneen bi itam fukk bi ci ne fii kenn ku nekk am nga droit wax sa xalaat mais dafa am nag la manière xanaa yow xale bu ndaw sax boo bëggee mu dégg la di nekkatoo di ko yóoxu wala gëdd di nga ko ni kat kaay ba nga ñëw nga wax ak moom am na si ñoo xamante ni gis naa seen ay sorties dama ni mais c'est désolant de le dire venant de yow am nga accès si le président Bassirou Diomaye ou premier ministre mais loolu tey nga bind ko lettre am na fi benn ancien ministre nee na ba mu gisee lu ko metti ci nguur gi dafa bind lettre te moom bokkul ak ñoom bokkul passé mais dafa bind lettre te nee na lettre am gis na ko ba nu signé ko ba delloo ko ba tontu ko loolu la ñuy xaar ci sénégalais yi parce que am na loo xamante ni potum biir néeg la bu leen ñuy yablu amul projet bi laa bokkoon amul patriote daa fii ñun ñëpp ay sénégalais la 18 millions de sénégalais la ñii boot seen ginnaaw nekk kilifa ñëpp donc fii kenn gënu fee nekk patriote kenn li Ousmane Sonko wax démb dëgg la kenn gënu fee nekk patriote kenn lan mooy problème bi léegi lu tax la metti rek nga bëgg xar dëkk bi ba pare am na suñu contradictoire léegi lan lay ñëw xasalu Ousmane Sonko génnaat ci ba set mel na du ñëw nit da ngay nekk nit gis nga li gën a am solo ci doomu aadama mooy boo meree nga ànd ak sa sago loolu la ñuy reconnaître nit xam ne kat mer naa waaye damay dal ànd ak sama sago waaye boo meree toj dëkk bi toj kaas yi def lu la neex boo ñëwaatee di sourire patriotes yi àndaat ak yow bu leen kenn nax projet ñëpp la ndax projet bi mooy lan Sénégal 2050 bi ñu jàll ci leneen desandi ba tey coow bi ndax réaction ki nga xamante ni moo di Mamadou Ibra Kane ak Fadilou Keita Mamadou Ibra Kane moom nekkoon fi taskatu xibaar bokk ci ñi yore E-Media actuellement mu dugg ci politique bi di ko nuyu au passage moom daal dinay bind ni on ne gouverne pas pour les réseaux sociaux moom daal lii la tontu ci kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ko démb Fadilou Keita moom mu ni le projet ne se résume pas à Ousmane Sonko c'est une lutte collective pour la justice bon Bamba Niass ci ñaari kàddu yi ñaari réaction yooyu rek yi jël après ñu jàll ci leneen. waaw en tout cas gis naa réaction Fadilou Keita après sortie Ousmane Sonko. faudra ñu rappeler ko parce que man dama jàpp ni mbir mi waroon nañ ko dépasser nekk ci yeneen. mais su génnaatee wax ne le projet ne se résume pas à Ousmane Sonko question lañ fa war a samp kon projet bi kan moo ko boot ba mu yegg si fii ñun Ousmane Sonko la ñu xam. Ousmane Sonko mooy expliqué ay Sénégalais Ousmane Sonko tey moom la ñu ràññee par rapport à ce projet donc bu dee projet bi du ci Ousmane Sonko lañ ko mën a dal di mangalal loolu am naa ci jafe-jafe justement pour comprendre tout à l'heure gis naa ay nit yu génn sax di ko tontu par rapport ak li nga xam ne moo di ça maintenant je pense que comme ni Fadilou Keita comme il doit revoir sa communication quoi parce que yow dañ la jox fenn nga ne fa di caisse de dépôt et de consignation heure bii du heure politique du heure xuloo daa am fi ñu la tabbu di am lu ñuy xaar ci résultat ngir yàlla coow li jeex na dem mu occupé de ses oignons mu liggéeyal askanu Sénégal bu ko deful aussi bi ko jëlee ëllëg bu fi am jenn jafe-jafe beneen bi aussi nee na xale yi nekkoon démb di ko saaga ak yooyu ay membre Pastef ñoo leen yónni ñoo leen kii pour que ñu koy saaga xam nga loolu c'est extrêmement grave mooy li ma doon wax que ne dafa am des frustrés au sein de Pastef maintenant li ñu xaar mooy occasion am ñu buuxlu ci waxaale liñ bëgg a wax mais tey comme ni ñu ko waxee les messages ça se lave en famille te bu fekkee am na lu ñu wax nañ ko wax seen bureau directeur wala seen parti politique ñu la ko dans l'ensemble mais bu génnee bind bi dafay sudwaat beneen game ci game bi et je pense loolu doon loo xam ne lu baax la actuellement il faut ñu suul coow li